وسعد شودي لآل الأمم والأمم الفادل الأمم الفادل أسعد الإلهي وسعد الورى وسعد شودي لآل الأمم والأمم الفادل أسعد الإلهي وسعد الورى وسعد شودي لآل الأمم والأمم الفادل وسعد قديم لآل المرى بمعنى الكريم لنيل المرأة قلت ما مفادل قلت ما مفادل سخيت الخريقة ما شاء الله gis ngeen caravane bi batay ñi ngi fi nga am te mom modi sor daga fofu lañu nekk ni batay ñi nga and ak caravane bi ma sha Allah gis ngeen ni fi ma sha Allah day reuy beuri nañ dali beuri nañ ñi fu nekk lañu joggé ma sha Allah ñi nga xamanteni mom lañu jitté moy ñi nga xam auto bi nga xam tane mom mo ne suñu kanam mo yépp ki nga xamanteni mom modi Cherif Beya domé Cherif Taqi في لحظات عيني من بارك ربي قلت ما مفادل قلت ما مفادل إن قيل طبيب شو سيد الخير بنشي محمد فادل بن ما من مغنى شن الشيخ سعد الأبي إن قيل طبيب لعلي أنت طبيب لكل سقط ما قلت ما مفادل إن ريع مجير حجار بي شيخنا سمعان وشنون أمين أيا أول أمين من خير سقيخ وبرق يشمع قلت ما مفادل أيوا في أي مكان ما شاء الله gis ngeen li mbolo ما شاء الله gis ngeen daayira yi ما شاء الله yene deg zikru la yi nga xamanteni ñi koy def ñi ngi tag ki amna mom modi Cheikh Al Khalifa wallahi Aidar Al Sherif ما شاء الله yag fi lolu gis ngeen li moy wanani wa ndar wa Dakar wa ñep ci lañ bokku ndax bo gisee nit ñi fune lañu joge ما شاء الله rabbi jang bi nga xamanteni Cheikh Adrame mi ngi koy wote fi ci ndar daru gis ngeen caravane momel ni ma sha Allah gis ngeen bo batay gaay ñi ngi dem ak di ñew ñi ngi caravane ni lañ koy jappé bu guddé aussi amna benen programme bu fi am
wallahi aydara sherif yag fi lol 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 tande guer inshallah rabbi كل حين سيام في أرش وفرس وسماء ولدم أفادل يراك قريبا من قبل الوريد قبيل حساب زعرسي تبا ولدم افادل ايوا ومن سر النقطة تسر الذي اتاك الى جزيل ان اما ولدم افادل اقام ذا الكون رسب في البقاء يا رسول الله رسب في البقاء من بعد الفناء نبي ونال للقرب الذي هو المناي بكلا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسبا و رسبا باكلين يا رسول الله ولدشي مامر فادل بود مامين بون طالب الخيار بون جيل مختار غنارم ген مام يارم شصاد بود نانا رسب في البقاء من بعد الفتنة نبي ونال للقرب الذي هو المنى بكلين يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي بالله تعالى رب نبي فكان لله العظيم الحبا صلى يا رسول الله Thank you.
sœur de faire ça. L'origine. Thank you.
moy khalifa keur cheikh sidi bouyoul mohammed abdourahman moy khalifa keur cheikh beya moy khalifa cheikh na cheikh mohammed taqouila waye moy khalifa cheikh mohammed malhaynin ibnu cheikh beya ibnu cheikh sidi bouyoul mohammed abdourahman cheikh na ya bax set cheikh na set bi ay dara ya bax set ya lewet set ya gën set ci yayam ya ko jur ci papam ya ko jur yaay mamam ni le ko cheikh bu nan na dan defé tay batin bi ci né moy fi nga tok ñu fekk la fi la sa way jur ba cheikh na cheikh adrame wuldu cheikh al khalifa borom mat gak mandu gak ragal yalla ga borom metel bek amama ba bay cheikh bu nan na bay cheikh sidi bouya bay cheikh na cheikh sadbu bay cheikh al makhfu ansar fi la dan tok ay dara karara ni le ko cheikh ba ya dan defalé borom geleem gi borom jam ak jamono borom daru ndar cheikh sidi bouya man daan wowe cheikh al khalifa domou yaay seyem mintou cheikh talib bouya domou cheikh adrame wuldou cheikh al khalifa wuldou cheikh na cheikh sad cheikh na ren bi nga yegge gelem gi wuti salikhina yaram yu beure daw nanu waxuma la nga war ko ñew ci julli kay mais biñu julle ba selmal nga war gelem gi jëm salikhina xamna ni kula japp japp cheikh adrame kula bayyi bayyi cheikh adrame billahi ay cheikh adrame wul cheikh al khalifa kon ñu jox cheikh beya mu and nak ak ko xamanteni day kenn ci mom bayyi fatou ki neeg roqiyatu bayyi mikal sama ak seynabu bayyi qasim ak tahir bayyi ibrahima mamu cheikh abdul qadir jilani mamu cheikh na cheikh sadbu ku sop mamu cheikh na cheikh sadbu domu cheikh adrame loxo ca kaw banu magal sayyidina muhammad samam samam cheikh na cheikh sadbu taw bu mat taw bi khalifa bu mat khalifa bi tay ji ya fi cheikh na cheikh sadbu gi cheikh adrame mi mu ufu sawet sama yaram dawna bu bax yekna lu reuy ci sama bir yaram bima gisse cheikh adrame mi oufu ci sawet domi mohammed saad bu wuldu khuna domi habib domu abeid domu djel mukhtar mbokum ndayum arafna wuldu khuna mbokum ndayum sid bouye verver mbokum ndayum bidi eh ki bayila ci sherif khuna domi arafna wuldu mohammed saad bu wuldu khuna domi habib domi abeid mbokum cheikh mohammed malayne wul cheikh beya tombe day waral ay gaf tay cheikh na moy khalifa cheikh adrame waye cheikh na c'est bi la ramal mom moy jeune cherif tay bo xamanteni mom tam khalifa la ci bir keur ga mu ne gëna tuti nak ci khalifa yi ba age yalla yenn koko waye cheikh na ya am ngor ya ñak kenyan ya bax ñun amunu kudul cheikh mohammed malhaynou cheikh beya kérok bi yalla wacce ak ay mbiram de nga ni sama jarbat ken du ko lal kudul man sama set bi lay andal ngeen defar ba lepp soti ñu and nim chat cheikh na kérok bi ni wacce cheikh mohammed malhaynou ci bammel yaangi taxaw kérok bi ni wacce cheikh mohammed malhaynou ci bammel ay dara yaangi taxaw nestout cheikh beya mi daldi khatiou wutiakh loxo bi genn ma wacc ci bir almer bi cheikh na ay dara ya am ngor
cheikh na kuy japp na la japp cheikh na kuy fété na fété ak yow ya amé sa djiko mam sayyiduna mohammed ya bax ya lewet ya am ngor cheikh na talibé ya ngi ni dan la bëgg dan la sop dan la fonk cheikh na billahi bo také amama bi bani peul kula ni jak dotul gis cheikh na kenn rek lay gis borom mat gak mandu gak ragal yalla gal cheikh adramé wuldu cheikh al khalifa borom la ilaha illallah borom wilaya borom nimsat samam cheikh le cheikh sadbu ni ehlen bi cheikh maulidi ehlen bi cheikh maulidi mané ana soppé sayyiduna mohammedi sen loxo ta kaw ehlen bi cheikh maulidi ousmane wer wi moy weru yonent bi nga xamanteni mom la yalla teral ahlan bi shahr mawlidi ahlan ndokle yow weru juddu sayyiduna muhammad shahrul nabi lam jadi weru wi moy weru yonent bi dotul ñew jamono ata bi sadi aswadi loxoy banu magal mamu cheikh na cheikh sad bu trondo cheikh na cheikh sad khairul wara muhammadi cheikh ba ya sama moy ki gën ci minde fi trom moy muhammad shana ila sama bushra anni an ya rabbi domu ndayu bebe ya lo sangu bebe ya lo cheikh na bu cheikh ba ya ay dara mbeg dikal na wer yu kérok bi samaam sayyiduna muhammad khad khada kal mawla rafi yalla mu kawé mi mo jangalel sangu cheikh ousmane diallo moy sangu yonenti bil mustafa ni ma shafi koku moy mustafa ousmane ki moy ngën gi ramakon al hashimi muhammada sayyiduna muhammad moy ko djuga simbi turam moy muhammad wa waqtu wiladul amin cheikh ba ya waqto ba mu jotté samaam sayyiduna muhammad djuduna cheikh ba ya samaam وقت ولاد الامين اي دراب اي درين وقت بام جوتي سمام سيدنا محمد جدنا وقت ولاد الامين وقت بام جوتي ني خار سمام رسول الله جدنا خزات نور المبين اي دار شريف جولينا اي لير يو بير سي جدما والتجي وان لي يا كارو شيخ بيبي يالو مولم سين توك نانو دي وقتان كسرا بيد احمد وا كسرا سين بالاي مابنا سي كاتانو احمد وفارس الخرخمدا jërëjëf cheikh tijara ngeen bal ñu ngi jéggal bu baax ci kaddu gi waye suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa def rek ni fa tabarakallah ku wo ay mbolo ci lu muunta doon ñu and ak yow ci loolu li muunta ñak kon nak fa tabarakallah cheikh na ñu ngi jéggalu ci kaddu gi lool te fa tabarakallah xam nañ ni togaay bi metti na ci yow ndax daan nak alhamdulillah rabbil alamin depuis biñu commencé wajal gamu bi togo yaangi ci lu nek yaangi ci wax yaangi ci dox ci sa tank wa tabarakallah mbirum gamu gi mom danaka ken doyu ko ci kudul bopam kon nak wa tabarakallah duñu def len lu dul dugg ci waxtan bi kous ci ndax te wa tabarakallah mashallah di delu wat di sante yalla subhanahu wa ta'ala waye bala ñu def dara rek ñun ñep nañu andando ñaanal ki nga xamanteni wa tabarakallah moy yan won keur gi nekkon khalifa cheikh adrami dom cheikh al khalifa dom cheikh na cheikh sa'd bi yanu amama bi musul yox yox wa tabarakallah musul daw gen da delu gendaw te musul daw mu yanu ko te mu mat ko sekk wa tabarakallah mashallah kon di sakko ci mbolo yeb la ñu def dara lañu andando ñu def 11 l'ikhlas fuk ak ben ñu jaglan ko cheikh al khalifa dom cheikh al hadrami dom cheikh khalifa dom cheikh na cheikh sa'd bismillah qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad